I have mooy am naa. I have mooy am naa mooy yow yaay wax. I mooy yow I have mooy am naa. You mooy ki nga jàkkaarlool moom ngay wax ne ko am nga moo xam lu mënti am nag. You mooy ki nga jàkkaarlool moo xam mag la moo xam góor la wala jigéen moo xale la wala mag. nga ne you have am nga. He has ngay wax fii parce que ci kaw yaa ngi gis have yaa ngi gis has. He has mooy ki nga xam ne nekku fi maam comme bu bëggoon wax moom Moodu am na nangam moom bii nga utiliser ki nga xam ne dañuy wax ci moom te nekku fi moom as nga koy defal xam nga yee v la ak bii as nga koy jeexale mooy has he has mooy ku góor ki fi nekkul am na moo tax ñu defal la fi ne la moom am na nga moom gi pour nga xam ne moom kon góor la nekku fi kon. Si has si nag mooy jigéen gi mooy ki fi nekkul comme ku góor ki ñu wax ci ku góor ki rek ki fi nekkul léegi si mooy ki jigéen ki fi nekkul moom am na si has kon ñoom ñaar ñi rek ñoo fi jeexee s ñoom ñaar ñi kese ñoo fi jeexee s mais boo xoolee yépp ci des v ak e lay jeexee xaaf lay doon du doon xaas. Si has mooy am na moom ku jigéen ki. ñu jàll wi mooy nga wax boole ci sa bopp maanaam mbooloo ngeen yow li ngay wax du yow dong la intéressé wala yow kese yaa koy waxal sa bopp mais danga koy wax boole ci ñeneen comme nga ne am nañu mooy we have mooy am nañu loo xam ne comme nga ne am nañ xaalis am nañ kër wala am nañ organisation waaw bii nga utiliser boo bëggee wax am nañ nag boole ci sa bopp. they have mooy am nañ. They have mooy am nañ ñoom mooy mbooloo mi nga xam ne nekkuñu fi moo xam góor lañ wala jigéen lañ xam nga ci kaw foofu ñi fi nekkul woon benn lañ kenn góor ak kenn ku jigéen fii nag mbooloo la mbooloo mi mën a nekk ñaar mën na nekk góor ak jigéen mën na nekk ñaari jigéen mën na nekk ñaari góor waaw boo koy utiliser nag moom ngay wax boo bëggee wax ñoo xam ne am nañ te nekkuñu fi ñi ngay waxal nekkuñu fi comme nga bëgg wax ne ñoom de am nañ kër wala ñoom de am nañ xaalis léegi bii nga utiliser am boo koy wax ci ñoo xam ne nekkuñu fi moo xam ñaari góor lañ wala ñaari jigéen wala jigéen ak góor wala mbooloo bii nga utiliser mooy am nañu ñoom am nañ ñoom am nañ. ñu jël exemple yi jox la defal la ci ay tur ndax nga mën ko comprendre ñu ñëw ñu ne I have a wife waxoon nañ la ay mooy man booy wax mooy am naa I have kon boo ne I have a wife am naa jabar. I have a husband mooy jëkkër I have a husband am na jëkkër. nga ne waat I have a room mooy néeg bi ngay tëdd I have a room am na néeg. I have a house mooy kër bi ngay tabax wala kër bi ngay dëkk. nga ñëw ci ki suuf boobu moom leer na kon noonu nii lañ koy waxee boo bëggee wax am naa. nag mooy tekki benn foo déggee ñu wax rek xamal ne benn lay tekk foo ko déggee ci kanamu tur rek xamal ne benn lay tekk comme fi mu wax I have a wife mooy tekk kenn benn jabar kon wife mooy jabar mooy tur bi bu ma waxee mooy benn mooy benn. jàlla you have mooy waxoon naa la yu mooy nga jàkkaarlu la you have mooy am nga yow am nga. mooy benn wax naa la mooy tekki benn phone mooy téléphone you have a phone yow mi ma jàkkaarloo am nga téléphone boo doon laaj ni ne ko ndax yow am nga téléphone you have a phone am nga téléphone. ñu jàll ci ki xam ne góor la te nekk fi he has moom am na a watch montre am na ab montre watch mooy montre. ñu jàll ci ku jigéen ki si mooy ci ku jigéen ki she has a marriage mooy mariage moom am na mariage moom ku jigéen ki fi nekku la am na mariage. ñëw ci nga xam ne fi ngay wax boole sa bopp maanaam mbooloo mi nga xam ne fi nga waxee boole sa bopp mooy am nañu. nga ñëw nga ne we have a weekend lañ am benn semaine laa bëgg a wax semaine lañ am nañ benn semaine. we have a day am nañ benn jour. we have a job mooy liggéey am nañ ab liggéey waaw. noonu lay demee léegi nag ñu ñëw ci bi ci mujj bi nga xam ne moom laa la wax ne booy wax ci mbooloo moo xam ne nekkuñu fi ngay bëgg wax lañ am moo xam ñaari góor lañ wala ñaari jigéen wala jigéen ak góor wala mbooloo bi nga utiliser nga ne they have am nañ ñoom a child am nañ dooma mooy bébé
du bébé sax mais xaw na kii xaw a màgg tuuti bébé. A child mooy xale bu ndaw. Child. They have a child. nga ñëw fii nga ne they have a TV mooy télévision. mooy télévision TV. nga ñëwaat ne they have a bank, am nañ banque yi denc xaalis. nga ñëwaat fële ne they have a shop nag mën na nekk boutique, mën na nekk magasin, boutique wala magasin. Shop